mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek kaddu yi nga xamante ne kii di Seydou Gueye daal dina koy yëkkati mu nekk mbégte boo xamante ne rek daal dina koy def ñeel dikk woon démb ci tribunal grande instance bu Ndakaaru moom nag la mu daal di xam ne rek mooy nag ñu ngi waajal dépôt caution yi candidat yi fi nga xamante ne moom mooy ca caisse des dépôts de consignation. Seydou Gueye mi nga xamante ne moom moo nekk porte-parole coalition Benno Bokk Yaakaar daal dinay réagir ci décision bi nga xamante ne rek moom la Ousmane Thion daal di def ngir annuler radiation Ousmane Sonko ci liste électorale yi kii di Seydou Gueye la mu daal di xam ne rek mooy kii di justice bi nag ma ngay jéem a régulier maanaam daal ma ngay wàññi farfarloo gi wante nag bu fekkee ne rek lii di institution ak justice rek jamono ji dafa concerné benn parti kese rek kon réeroo daal dina daal di am jamono ji nag la mu daal di xam ne ma ngay def ab observation nag di félicité bu baax li nga xamante ne moom la justice doxalee niki démb day wane ne rek dafa daal di indépendance ba tey rek moom Seydou Gueye la mu daal di xam ne nee na li xew démb ci suba nag nekk na ndam loo xamante ne rek justice su Sénégal daal dina koy am moom porte parole bi mu daal di ci yokku ne wante nag bu leen neexee rek jamono ji mën nañoo contexte bu fekkee ne kii di Ousmane Sonko dafa nar a ñàkk li nga xamante ne rek moom mooy boobule procès mbir mu nu mel nag justice bu Sénégal daal dina wane ne moom nekkul fi di faral kenn mu nekk procédure boo xamante ne rek daal dinañ koy définir tënk ko nag ci loi waaye tënk ko ci lépp loo xamante ne rek ab état de droit la moom nag la mu daal di xam ne rek jamono ji am nañ obligation nag pour obéir justice bu Sénégal keneen ku mel ni ko koy feelu rek nekk ki nga xamante ne moom mooy porte-parole bu coalition Benno Bokk Yaakaar Pape Mahawa Diouf moom tamit nag daal dinay dénn def ab sortie ginnaaw bu mu déggee ne kii di Ousmane Sonko dugalal nañ ko ci liste électorale yi mbir mu nu mel nag la mu daal di xam ne décision bi nga xamante ne juge bi di Ousmane Racine Thion daal dina koy yëkkati nag nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu suffisant la day wane na nag jamono ji justice bu Sénégal daal dinay indépendant ba tey rek la mu daal di xamle moo dina nag bu fekkee ne décision bi tukkee woon ci douane bu justice comme ni lañ koy faral di defee rek kon nag état bu Sénégal jamono ji daal dinay jox ak yelleef ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy politiciens yi rawatina nag lii di citoyen civil ki ko xam ne di Pape Mahawa Diouf ba tey rek lam ci daal di yokk ne verdict bi nga xamante ne daal dinañ koy def naam sax des na boo xamante ne rek desagul ndax bu fekkee ne rek état bu Sénégal dafa bëgg a jël yëf yi yóbbu ko fi nga xamante ne rek moom mooy ci pouvoir bu te cour bu cassation bu fekkee état bi daal dinay décider mbir mu nu mel kon nag des na waat beneen atte boo xamante ne rek atte bu décisif la ba tey rek lam ci daal di yokk directeur général des élections léegi am na droit xool ba xam day jox Ousmane Sonko li nga xamante ne moom mooy fichier parrainage am wala da koy téye ak lépp lu mu ci munti doon lekk danañu ko xusandi ngir taataanal leen ko ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.